waaye ñu am ci beneen xew-xew fii ci réew mi yàlla dogal mu tombeek moom ci fan yu néew du ba ni askan wépp waaye ñu baree bari ci askan wi daañu jóg wutali dëkk bee ñuy tudde Poroxaan nga xam ni ma nga nekk ca boori Saalum dëkk booba lan lañ fay wuti ngir fàttali ko fa foofee soxna su sell soxna su tedd su manoon a jaamu yàlla ñu koy wax soxna Mariama Bousso ñu gën koo xam ci Maam Jaara. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo. alhamdulillahi wa kafa salaatu wa salaaman ala ibadihi alladina istafa fa ya ayuha almuminun yaqulu cheikh Mouhammad al-Bachir fi kitabihi minan al-Baqi al-Qadim wa kanat al-walida jaratullahi Maryam صالحة عفيفة دين كثير الصلاة والصوم والصدقة مستسلمة لربها قائمة بواجبات دينها بينها وبين ربها وفيما بينها وبين شيخ الإمام قرينها وكانت تربي أولادها على المروءة والدين والطهارة وكثيرا ما تحكي عليهم حكايات الصالحين bokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla mi nga xam ni moo bind asamaan yeeg suuf bind bis yi bëccëg yeeg guddi yi bind weer yi mu gën a leen ci yee mu gën koo yëkkati ñu gën a màggee ca des ca nam ko soobe ak ca xikmaam ngir lan ngir jaam bi man di góorgóorlu ci waxtu yooyu di ci yokk di def lu baax di ci góorgóorlu ngir gën a jege boromam subhanahu wa taala yàlla mi nga xam ne fu ñu toll war nañuy nangu tey seede tey saxal ni mooy benn buur bi ñu war a jaamu te duñ ko bokkaaleeg dara jaamu googa du mën a yéwén du mën a baax lu dul daal dëppoog li fi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi te mooy sunnaam si nim ñu ko jàngale woon yal na yàlla dolli ko ay xéewal moo ko njabootam ak saxaabaam ak ku jaar te seen yoon wa ba keroog yowmal xiyaam yàlla di ñu fàttali ci alquran di ñu wax ni li mu weer yi day fukki weer la ak ñaar ba yàlla bindee asamaan ak suuf ba léegi waaye ni ma ko waxe léegi yàlla tànn ci ñeent yëkkati leen jox leen dayoo bum te joxul benn ñeent yooyu ñu koy tudde ci wolof diggiw tabaski ak weeru tabaski ak weeru tamxarit ak ndayi koor di weer wi nga xam ne moom lañ nekk yàlla wax ni nag weer yooyu na ngeen di moytu di ci tooñante mbaa ngeen di ci tooñ seen bopp di ci def lu neexut yàlla nañ ci yàlla musal waaye na ngeen taxaw doon jënn jëmm ba bu noonu jógee fee nara dal seen kaw ngeen àndandoo dal ci seen kaw aka neexoon loolu yi jullit ñi dégg ko ba taxaw ca la xew ca Palestine mbokk yi ña ngay rey suñuy mbokk ña nga leen di noot moo ne day boo xoolee day mel ni li yàlla wax ñoom la ñu def kamaa yuqaatiluunakum kaaffa waaye ñun nag ñu ngi taxaw ñu ci bare bari amaana yëgaluñ ko seen bopp sax yal na yàlla alag leen ak ñañu àndal ñu wax ne nag mbokk yi buñ delsee fii ci réew mi ci weeru tedd wi ni ñu ko waxe léegi nga xam ne doon na doy misaal ci weer wi rek ñu wax la yeneen saa sam daa wax ni am na dex gu nekk ca àjjana yàlla rajab la ko tudde nee na dex googa ña tey naan bu ëllëgee mooy ñi nga xam ne lu mu néew néew weer wi ñu nekk wooroon nañ ci benn fan dex ga moo gën a weex meew moo ko gën a sedd moo ko gën a sell ñooña la ko fa yàlla dencal ak yeneen yu baree bari ci weer wi mbokk yi daañ ci ñëwaat ci yeneen xutba yi mbaa mbokk yi ñëw ci la yàlla rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ko ca asamaan yi gën a kawe jox ko lii nga xam ne moo ni fi dajale tey muy julli kon bu yegsee julli bu ne war naa gën a fonkaat julli war naa gën a xoolaat diggam ak julli nu mu def ak moom waaye ñu am ci beneen xew-xew fii ci réew mi yàlla dogal mu tombeek moom ci fan yu néew du ba ni askan wépp waaye ñu baree bari ci askan wi daañu jóg wutali dëkk bee ñuy tudde Poroxaan nga xam ni ma nga nekk ca boori Saalum dëkk booba lan lañ fay wuti ngir fàttali ko fa foofee soxna su sell soxna su tedd su manoon a jaamu yàlla ñu koy wax soxna Mariama Bousso ñu gën koo xam ci Maam Jaara yàlla dolli ko ay xéewal ak leer te mbokk yi di fàttali ko ñu baax ñi
moo xam ay góor lañ wala ay jigéen loolu alxuraan moo ñu ko jàngaloon ndax kat fàttaliku gi bu fekkee ne xam nañ lañ kat la moo ñu ca tax a dugg lii lañ cay jële mooy ñu jànge ca ñoom roye ca ñoom waaye loola nan lañ koy defe mooy bu ñu àggee ca bis bañ leen di fàttaliku nañ leen njëkk a ñaanal ndax ñaan du doy ci ab jullit comme yonent bi lañ wax ni nañ koy ñaanal sallallahu alayhi wa sallam keneen ku dul moom yaa ko gën a soxla ay ñaan te moom yàlla jéggaloon na ko ay bàkkaar yu njëkk ak yu mujj waaye terewul fu ñu ko tuddee kenn ku ne ci ñun ni sallallahu alayhi wa sallam loola mooy yàlla ko yàlla doy ay xéewal te musal ko kon bu ñu dematee ci barab yu mel noonu nañuy mooy tëddiku lii ndax ñu bari dañ koy jaawale kañu fay fekki ab jaam la ni yow donte am na ay cër te yàlla suñu boroom kon du ku ñuy tàllal ay loxo naan ko may ma nàngam du ku ñuy tàllal ay loxo naan ko yaakaar naa la ci nàngam déedéet moom ma nga fa fekk moom ngay ñaanal boo paree nag nga gëstu la mu doon dund nga xool yow noo def ak loolee taxawaayam ci diine nan nga ca meloon noo na mu jàppe woon borom këram nan nga ca meloon daan ci ñëw waaye ak njabootam nan nga ca meloon ndax kat ñooñu loolu la ñuy roy ci ñoom waaye ay jaami yàlla lañ yàllaa ñu wax ni ci alxuraan ni ñu di leen fàttaliku day ak njàngat lu rëy la ci borom xel yi di koy jëfe moo tax fu mu mës a fàttalee yonent bi ñu ko jiitu woon danaan ko na nga bàyyi xel ci ni ñooñi mooy ñette woon ci ak njub ñooñi nga war a roy soxna si nag mbokk yi ñuy waxtaane royukaay la ni ñu ko waxe léegi ci digganteem ak yàlla mi ko bindoon te mooy li jiitu da digganteem ak ko suñu borom boole loon muy borom këram waaye ak digganteem ak njabootam te fa mu jaar ak ñoom boo demee ci téere bi ñuy tudde Minanul Baaxil Xadiim sëtam bu sell bu tedd boobu di Sëriñ Basiiru di woy juru Sëñ Muntaxaa mi fi nekk léegi yàlla na fi yàgg lool te wér ma nga tey nettali bay wax ni nee na soxna soo suñuy wax maam Jaara day jigéen ju baax la woon jigéen ju sell la woon jigéen ju fegu la woon waaye jigéen ju fonkoon diineem la ku bari woon lu muy julli woo lool la ku bari woon ak koor la lool saraxe da ko daan def waaye jëloon léppam jébbal ko yàlla suñu borom foofu ba la ñoo àggale Sëñ Basiir wax ñu taxaw tuuti ndax léeg-léeg nga gis ku mel ni man ñëw ci Oustaz Diop ni ko jébbal naa la sa bopp àddina ak alaaxira doomu aadama du jébbal boppam nit ñi moom booy jébbale sa bopp yàlla nga koy jébbal waaye bu la Oustaz doyee nga ànd ak Oustaz ngeen dox jëm te yoon wa ki suñu yaakaar te ëllëg Sëriñ Tuubaa boo delloo ci ay mbindam mës sa wax ni jébbal naa sa bopp yonent bi aslamtu nafsi lillahi lay wax ma annabi jébbal naa sa bopp yàlla ndax jaamu bu yàlla la waaye ànd ak yonent bi ngir liggéey ngir am sàkku ngërëmal yàlla kon yow mi di taalube bul juum mukk ba dajee taalibum ni ko jébbal naa la sa bopp jébbalal sa borom suñu bopp waaye bu la taalibum doyee mbaa Oustaz Diop mu leer la ne ña nga ca yoon mooy gërë suñu yoon borom borom àndal ak moom boo demee ba yëg ñu nekkatu ci sax da nga koy bàyyi daal di continuer yoon wa loolu la ab jullit di def loolu la ab taalibe def mu wax ni soxna si mbokk yi ku taxawoon ci waree fi diineem la daaw ci sàggane dara ci digganteem ak yàlla mi ko sàkk digganteem ak boromam waaye ku taxawoon ci digganteem la ak borom këram di Maam Mor Anta Sali doon na doy képp ñu nettali ci mel ni misaal sàkket wa ko sëñ bi teeloo woon ku ne dégg na histoire boobu wax nañ ni bis daa am Maam Mor Anta Sali woolu ko di takkaat sàkket wa ni soxna si kaay teel ma wuti lu ma ko takke jël sàkket bi sës ci xeex bi bàyyi fa soxna si ba mu duggee ci néeg ba ngelaw la jóg taw ba daal di jolli sëñ Mor daal di fatu benn yoon bàyyi fa soxna sa fa la fanaan tee sàkket wa ba bët bi sëñ bi yewoo ci fajar ngir waaj waxtu wi ñëw ni ana ki taxaw mu ni ko man la Mbàkke mu ni ko looy def fii mu ni ko danga ni ma woon teel ma te ba léegi neewoo boo ma bàyyil kookee sox gaa yi déggoon na ndigalu borom këram kooko jaaroon na ci yoonu yàlla na ci suñu soxna yi doon yàlla nañ ko ci roy ci loolee waaye yemul ci loolu ku yaroon ak njabootam la ku yaroon ci ak njabootam ci diine ndax wax nañ ni moom ci fukki atam ak benn wala fukki at ci la mokkal alquran yaa woy juróom mu jigéen boo ko masaana fekk mu toog di jàngale da ngay defe ni góor guy jàngale la te loolee la roy loolee la donn ba mu ñëwee ca kër ga di liggéey njabootam gépp te loola la leen yar wax nañ ni daan na dajale ak njabootam di leen yar ci ak fegu di leen jàngal seen diine
di leen yar ci ak laab waaye daan leen nettali xissay mag ñi wax nañ ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ca nettali yooyu ko soxna si daan nettali ca la tàmme li ñuy tudde xiyaamul layli muy jóg guddi di naafila ci ak ndawam da daan bàyyi bu ko soxna si nettalee diw nangam la daan def diw nangam bu ñëpp fatoo mu génn jàpp ba sell lalub si jaadaam di naafila kookee yaay la soxna gaa yi kookee royukaay la soxna soosu la jigéen ñi war a roy waaye na ñi mooy tandiku bu Poroxaan jotee ñu mel ni man dañuy dajale seen fukki kaar am ñetti téeméeri soxna kenn ku ne ñu am lu ñu la laaj bu ñu demee dajaloog ñoom jaxasoo ca benn place kenn du ca fàttali ko la soxna sa doon dund kenn du ca nettali dunduk soxna sa fa la ñuy toog di lekk ka naan am na ñoo xam sax bu ñu jógee fii Kawlax la ñuy njëkk a wàcc noos fa lekk ak naan bu ñu àggee Poroxaan ne ca seenu baas ba bis ba jeex ñu gàdduwaat seen oto ñëw ba ñuy dem ña nga yóbbu seeni joxe faas ñee ña nga yokki mees ñee ña nga emaayu xanaa xamoo ni soxna soosa la ko yóbbu woon foofu ba mu des fa mooy borom këram daa jihaati woon moom mu des fa ñu bàyyi ko fa loolu wax nañ koy jàngal suñu soxna yi wax nañ koy fàttali réew mi Maam Mor Anta Sali jógoon dem jàppale ji mbabba ca jihaat ja ba mu demee soxna Jaara des fa ñu denc ko foofee kon yow may dem xamal ni yaa ngi ci yoonu jihaat yow may ànd ak ñoom di góor di dem amal taxawaayu Maam Mor Anta Sali ngir bu ëllëgee nga am ngërëmal yàlla mbokk yi nañu xam ni diiney lislaam day caaxaan diiney lislaam du am po diiney lislaam du mumbaay lislaam a njëkk a xaraamal jaxasoo góor ak jigéen bu daga noon jigéen ñee ca jàkka ñi ñëw ànd ak ñun fii waaye léegi bu jigéen duggoon ñu di ko génnal ndax lan lislaam da koy aaye waaye lu tax suñu jotaay yi ci des duñ ko def mbokk yi nañu reyaat mag ñi nañu jàngaat kon ñu jàngee ci waxi Sëriñ Basiiru ji ni soxna si daañ ko royee ci ñett ni ma ko waxe léegi daañu ko royee ci jaamu yàlla sellal ko daaw ko bokkaaleeg dara te loolu yi nag mooy mission doomu aadama ci kaw suuf ndax yàlla moo ni nit ak jinne moom benn mission lañ am ci kaw suuf mooy ñu may jaamu daañu royee ci soxna si nekkeenu rafet ak borom këram day mel ni ku mel ni soxna sii day la yonent bi daan doon wax ni jigéen bu génnee àdduna fekk mu matale ay kooram ak i julleem borom këram bu ko gërëmee mu tàbbi àjjana waaye ne doon borom këram bu yàlla gërëm nag mbokk yi ba noppi mu soog a mën a gërëmaate kon soxna si rafetaloon na digganteem ak borom këram muy Maam Mor Anta Sali waaye yemul ca loola yar na ak njabootam ci lislaam yar leen ci diine waxuma la ak njabootam waaye ak njabootam ku ñu roy sax ku ñu yar sax da ngay bëgg a mel ni ñoom kon moom la ko waroon ci kaw suuf def na ko yàlla nañ ko yàlla fayal kon nañu góorgóorlu mbokk yi te xam ne ñett yooyu moo ñu fi bàyyi suñu digg ak suñu borom suñu digg ak doomi aadama yi waaye suñu digg ak suñu njaboot yàlla ñu wax ci alquran ni qu anfusakum wa ahlikum naaran na ngeen fegal seen bopp ak seenu njaboot sawara yàlla nañ ci yàlla musal yàlla yàlla may ñu bëgg a dem ñu dem ak jàmm te dikk ak jàmm yàlla buñ demee nañu roy ca ñooñee nekk ca daara ja di jàng alquran tabax nañ fa daara ju mag ay junni maam jaaraa fa ne ñooñu ñëpp dañuy mokkal alquran soo ko génn ak métier demal nga jàppale leen ca daara ja loo am jox leen ko yow mi amul maam jaara te mënoo ko faa yóbbu Oustaz Diop day jëli xale Oustaz Diallo day jëli xale fexeel ba yóbbu sa doom mu jàngi alquran nga royee noonu ca soxna jaara amul benn kër buñ ko tabaxal ci kaw suuf lu dul daara yuñ ko fa defal ay gone ay jigéen di fa jàngi alquran yàlla ñu yàlla taas ci barke ba rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban